rahmatullah mbokk yi maa ngi am contentement bu baax ak dégloo waay maa ngi am contentement bu baax ci daje bi ñu daje fii tey man nag daje bi li tax ma kontaan ci dama gis crème làmb ñi nga xamante ni ñooy jeunesse bi ñi yor làmb promoteurs yi gëm seen bopp doon ay bailleur ñoom ñëpp ñoo daje fii boot ci sama ginnaaw bi ma duggee ci salle bi bi ma leen gisee sama yaram dafa daw parce que tey làmb bu ñu naan tëgg na 83 journée daanaka ñii ñoo tëgg 90 ñii ñoo tëgg 90 ñoom rek ñoo mën a taxaw banque seen baaraam làmb bañ a amati kon su ma ñëwee fekk leen ci salle bi ñi annoncé seen bëgg-bëgg man moo tax ma ne sama yaram dafa daw ci affaire boobu. beneen bi si topp ay chef d'entreprise dafa nekk ci seen biir ay facteur de développement nekk ci seen biir ñii kenn mënu leen a jënd xam naa ci ñoom lu bare bari parce que ku ciy ñëw baa naka bokk naa si ñi ma dalal moo tax bi ma ñëwee fekk leen ci salle bi sama xol dafa sedd guy ma xam ne mbooloo rek mooy doole yal na ngeen yàgg boole seen doole parce que yéen ak baykat a yem yéenay jël seen xaalis fekk fu dara nekkul ngeen def ko fa toog di xaar yàlla kii de jox na ma makkan mbeng mii de jox na ma avance boo xam ne léegi mu deful ak ci man te ay millions yu bari la keroog la gëj a wax ak man ci loolu jox ko keneen jox ko keneen jox ko keneen kon ñooñu bu ñu taxawee wax seen bëgg-bëgg war nañ leen déglu man manager la def naa bureau ménager 22 ans bi ma ciy ñëw dañ doon wax le plus jeune ménager ki ci gën a nekk xale dama daan engagé mbër ba pare dem nga ñëw saal fekk ma ngemb di bëreek moom di contact ak moom sama mag ju baax ja Gaston Mbengue bu musaan a ñëw saal ba danaan ma yow rek laa gisagum ménager bu ma fekk mu ngemb di contact ni ma lii moom mooy wane ne yow da nga bokk ci làmb tey ñetti ménager Ibnu Diop ak Baabu Mbay Cuun mën naa ne ñoo ma ancien ci bureau ménager maguma ci bureau bi nag kon am na lu bari lu ma fi fekk macha allah réforme 94 fii la nu fekk mais man ci histoire damaa mësul a gis ñu fale nii parce que bu dee démocratie la fédération moo koy def mais bu fekkente ni nag comité national la kooku nag prérogative état la ak le ministre des sports su fekkee dem nga jël nit ñi déglu leen ñu wax seen xalaat ñoom ñëpp man dama jàpp ne bu ñu fa jógee dafa war a lem ay kayit dem tëju toog xool li ko arrangé mu def ko ñun ñëpp ñu ànd si parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñi ñuy wax nañu dem fee ñii nañu wooteel diw ni yooyu yëpp démocratie sénégalais lañ ñun ñëpp kenn waruñ jaxas suñu biir man tey maay fal sama bopp manager bu at mi jeexee bu ma demul renouveler sama confiance ci waa CNG duñ ma comprendre duñ ma xam maay dugalaat sama bopp ci ordinateur bi promoteur yi toog ñooy dugalaat seen bopp ci ordinateur bi ñooy jënd seen licence 300 000 kon kenn mënuñu jël di ñu jënd mbaa ngay am noo defee ak ñun déedéet dañoo xam ci bureau bi lu bari xam ci CNG lu bari fekk lu bari moo tax ñu am lu ñu xalaate bërki démb bi ñu wootee assemblée générale ñii di wax ñëpp kenn ñëwul promoteurs yi managers yi ñoom ñoo fa nekkoon di défendre seeni mbërëg di déglu biñ ca jógee ñu ni nañu def réforme seet textes yi ak règlement yi ak lan moo gàllankoor làmb ak lu koy doxal promoteurs yi ñoo fa nekkaat ak managers yi ak quelques lutteurs ku mel ni ñoom gàkku dégg ñooñu ñu ñëw ñu def ko ñetti fan xëy samedi ba ñu validé jox ministre bi moom sax nee na am na lu mu ci gis est-ce que ñooñu ñeme nañu def loo xamante ni waa ministère sant ñu leen ko te Ñambe Diop toogal fi ministère doon seen administrateur di administrer kon réeroowuñu léegi nag ministre bi woote ñi nga xam ni maîtriser wuñu règlement maîtriser ñëpp daw dem di influence loolu waru am man dégguma kenn ku taxaw wax ni man candidat la man dama toog ci télévision di wax ñu may laaj ci ay candidat man ñooñu ñëpp gisuma seen candidature ñu ne ma Malick
man leen su ko déposé li mu nekk Pastef a tax mais mënoon nañu jàppale ci arbitrage Malick xëy wooma ni ma Père Palla dama dégg ci sa benn émission nga am loo wax ma ne ko waaw maa ko wax de mu ne ma lan nga wax ma ne ko loo dégg mu nettali ma ne ko effectivement loolu moom maa ko wax parce que ñama toogal ñoo ne da nga déposé candidature mu ne ma musuma déposé candidature du ma laaj waaye buñ ma joxee ma jël waaw yow laajuloo ni buñ la joxee nga jël man keroog laa musa wax ak Malick li ñu boole dafa bari am nañ ay relation suma xarit la te tey CNG ku fi ñëw boo xeewoo suba ci kàttanu borom bi yàlla may ñu wér suñu bët yi dina ñeent ak yow te mënoon nu fay jëlee ndax ñun dañuy liggéey rek kon il faut ñu rafetal am nag ñu toog di victimiser wu dem ba ni ménager yi dañuy xeex mbër yi pour bëgg a jaxase suñu biir loolu war na mën a ñàkk parce que gis nga lii ñun ñëpp wat gaal ak yógoo famille làmb benn lañ promoteur mbër manager amateur ñëpp benn famille lañ bala nga koo xam dara xew kon bu fekkee yow nga nekk mbër bu mag ni yaay président wu mbër yi retourné ñëw di victimiser wu ci ginnaaw wax ni manager yi dañu déedéet manager yi affaire bi démocratie la ñun dañu gis li Bira liggéey rek ñu ni Bira lii la fi def kon waroon nañ ko fi mën a bàyyi ñu kon ne liggéey ndax ma nga ca indi na fi vaar changé na heure làmb yi ba gis nga démb sax bi làmb ji tas 19 heures la xoolaat na mbër yi seen taxawaay seet na li nga xamante ni bu ñu ko defee kenn dootul dagg mbër muy mbër mi pare ñëw dugg si ci biir géew bi ñu xoolaat textes yi règlement généraux 90 kii yi ci nekk yëpp ñu xoolaat ko xool li nga xamante ni moom moo nekk ci recours yi ñuy dem sax ñu wàññiwaat ko ñu ne lii moom fukki at yi fi passé amul comme def na ko fi kii bu ñu ko jàppale waatee war na mën a puus làmb mu gën a dem ci kanam ñun loolu moo ñu dugal ci coow li te nag du ménager yëpp am na ménager yoo xam ne ña nga dem fële di wax seeni wax dañ leen ko nangul ménager yu bëri ña nga fële di wax suñu panelu ménager boo ci dugal léegi da ngay ree ba tas nga ñëw jël ménager yëpp jaxase leen di victimiser wu di jaxase ay doomu aadama ka jëloon moom moo jëloon bëri yóbbu leen pale la ca xew ca ñun ñëpp ñu ne nañu bàyyi noonu mu sedd làmb famille la moom moo ñëwaat di vidéo mbëri di defaat lii yooyu baaxul gis nga man dama liggéey ba ren laa retraite ñi ma nekkal ñëpp xam nañ ma liggéey rek laa mos di def ba retraite sama njaboot sax dem nañ benn ma dañ bëgg nga bàyyi ci làmb ji man leen sama amour la xanaa da ngeen ma bëgg a rey ñu waayu ma ci nga dëw ñooñu am ay doom yu mag nga naan làmb leen di dundal ak nangam nañu arrêté bàyyi xaste bi am nañu oto am nañu kër ku liggéey ba retraité doo am kër xanaa kon da nga koo saam ci àll bi boo liggéeyee di dajale li nga am di nga am kër. kër goo romb am na borom. kër goo romb am na borom di nga am sa oto. yooyu nañ ko bàyyi te xam ne li ñu boole làmb la làmb ji nañ ci yem nañu yem ci mandat Bira te bàyyi jàmbur yi ñuy attaqué man de mbër mu mag mi ma yor kenn du ko dégg ci parce que compétiteur la bu ñu ko woon léegi du leen faale. am nañ droit nag defaloo vidéo keneen mais nañu ànd ñun ñëpp te xam ni ku fi CNG indi suba incha allah bu bët setee di nga ñu gis ak suñuy licence ak suñuy saak ñu toog ci taabal ji fii di liggéey la ñu war a liggéey suñu yoon nekkul ci affaire état ministre bi moo am prérogative waaye nag su fekkente ni gis nañ koo xam ne buy def day woote ñun ñu bokk ci ñu doon ñëw di ko sikkimu gis lañ doon sikkimu doon lu baax am loo droit taxaw ni lii baax na foofu rek la ñu waxee Bira daal suñu sañoon moo fi toog ñu gën di liggéey Sénégal jëm ca kanam